السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk yi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi nu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulillah yàlla suñ boroom dogal na ni gis nañu weer wi tey muy weeru koor nu fas yéene tàmbali kon woor niki subaak jàmm insha allah yàlla nañu ko fekke ak jàmm ñun ñëpp ñi ci am gàllankoor ci wàllu feebar yàlla na yàlla saafara leen ñi ci amit gàllankoor ci wàllu yëfi adduna it yàlla na ko yàlla saafara lépp nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim lépp loo xam ne def nañ ko fi ci aw yiw yàlla nañu ko yàlla nangul waaye loo xam ne ci njuumte lañ ko defee it yàlla nañu ko suñu borom bi tabaraka wa taala jéggal. weer wii ñuy tàmbali nag mooy weer wi gën ci weer yi mooy sangi weer yi comme ni nga xamee ne noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee sangi doomu aadama yi. weer wii nag di Ramadan dafa am ay jagle yu ko suñu borom tabaraka wa taala jagleel am na ay xéewal yoo xam ne it suñu borom tabaraka wa taala def na ko ci weer wi dégg nga ko. xéewal yooyu nag danaa la ci limal lu néew wax la ci jagle yi lu néew insha allahu taala ba beneen yoon. bokk na ci xéewalu weer wii di weeru koor bokk na ci xéewalu weeru koor bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala jagleel na ko ñi nga xam ne ñooy woor mooy yàlla suñu borom dalay ci jéggalee say bàkkaar maanaam weer wii yàlla dala ci jéggalee say bàkkaar. loolu sax du weer wi rek waaye julli juróom ak ajjumaak yooyu noonu ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee mooy julli juróom yi day ak ajjuma ba ajjuma ak koor ba koor doomu aadama ji ci wattandikoo bàkkaar yu mag yi rek yàlla jéggal ko bàkkaar yu ndaw ndawaan yi. masalan julli nga tisbaar ba ngay jullee tàkkusaan diggante boobu boo ci wattandikoo bàkkaar yu mag yi sunu borom dana la jéggal bàkkaar yu ndaw yi nga rëccile. fi nga jullee tàkkusaan ba ngay jullee timisit naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ajjuma ji nga julli muy yowmul jumaa ajjuma jooju nga julli ci jumaa ji ba ajjuma di dikkaat boo ci wattandikoo bàkkaar yu mag yi rek yàlla suñu borom bi jéggal la bàkkaar yi nga rëcc def ko ci bàkkaar yu ndaw ndawaan yi. waaye it Ramadan ci boppam nga woor ko ba mu jégg ba beneen Ramadan di ñëwaat déwén boo ci wattandikoo bàkkaar yu mag yi rek suñu borom tabaaraka wa taala jéggal la bàkkaar yu ndaw yi. kon weer la woo xam ne yàlla da ci jéggalee bàkkaar yi. beneen boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ci jéggal bàkkaar yonent bi daf ni képp koo xam ne woor na weeru koor ci gëm yàlla ak ci sàkku tuyaaba nee na yàlla sunu borom dana la jéggal mboolem bàkkaar boo masoon a def. koo xam ni woor na weeru koor ci gëm yàlla waaye kat du ni weer wi feeñ na sama morom yëpp a ngi woor xaaral ma woor bala ñu ne dama ñàkk jom kon defuma ko ngir loolu wóoruma it ngir ni awma lu ma ndogoo wala nangam sàng wala awma lu ma añee waaye dama woor ngir yàlla sama borom moo ma ko digal maa ngi woor ci gëm yàlla waaye it maa ngi woor ci sàkku tuyaaba ngir li sama borom wax ci weer wi yépp maa ngi woor ngir loolu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yàlla dana la jéggal mbooleem bàkkaar yi nga jotoon a def yépp kooku xéwal la weer woowu moo ñëw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ni képp koo xam ni xadis bu gudd la waaye ma dagg ci lii ma soxla nee na képp koo xam ni weeru koor ñëw na
ba wooru koor wa jeex te yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram kooku perte na mi ngi mel ne que benn néeg buñ defar ba mu jekk def fa boolub cere boolub laax boolub soos dugal fa ko sant faal tëj ko ñaari waxtu ñu tijji néeg ba ni ko génnal mu génn ni damaa xiif noonu la weeru koor mel ci jullit su ci duggee ba génn rek waratul dese dara ci bàkkaaram yépp dañ ko war a jéggal waaw ndax bu weeru koor ñëwee ba jeex rek dañoo war a jéggal ñépp am déedéet dañoo war a jéggal ñi nga xam ni dana caa góor-góorlu woor ko ngir yàlla woor ko ngir sàkku tiyaaba wattandiku nag lépp loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko ci koor mbokki jullit yi ñoo ngi dugg ci weer woo xam ne ku deful ndànk tuuti rek pertaange gu méttee dina la ci fekk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ñoo xam ne seenu koor duñ ci am lu dul xiif gu metti xiif rek dañuy xiif ba ngoon jot rek ñu dem naani ndox lekk nee na am na ñoo xam ne it seenuk naafil la duñ ci am lu dul ñàkk nelaw kese ak taxawaay bu metti waaye duñ ci am dara ci yàlla yàlla na ci yàlla musal ñooñu ñooy ñan mooy waa ji nga xam ne daa woor ba noppi bàyyiwul wax ju ñaaw bàyyiwul jëf ju ñaaw wax ju ñaaw nag saaga ci la bokk xaste ci la bokk toog ci barab di jëw ci la bokk loolu mooy wax ju ñaaw jëf ju ñaaw it bokk na ca toog di ngóobi ay doomu aadama di leen jëw ci say cër léego-léeg nga gis weeru koor jot jigéen ñu bari léegi nag dañu commencé di sol yére yu jot ba ci góor ñi sax commencé sol ay yére wolof boo leen waxee ñu ne dañuy sellal fekk déet loolu yàlla digle woon na ko avant koor gi di ñëw léegi nag rëcc-rëccaan yi ñuy faral di def nag yenn bàkkaar yu sew-sewaan yi léegi bu koor gi ñëwee nag danga ci war a defaruwaatee ba boo ci génn rek doon jullit bu set wecc doon ko ragal yàlla ndax doon na ko yàlla bëggee la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla maa ngi gis tey dong maa ngi gis ci Facebook bi benn waay bu publier mu ni kooruk 2007 ca laa tàmbali julli kooruk 2019 ca laa commencé roy sunna topp sunna xam naa publier na ko noonu waaye man ma jàngat ci lu rëy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy koor bu jotee nit ki dafa nekkoon ci lu baaxul daa war a góorgóorlu ni kat koor gii balaa moo jeex danaa ci baaxee ba bu ma ci génnee damay des di doon ku baax noonu la jullit ñëpp war a def ndax ba ko yàlla di farataal ci ñun nee na daf ko farataal ci ñun ngir ñu ragal yàlla ba ca des nag ci weeru koor sabab la pour nit ki dugg aljanna te loolu la ñëpp di sàkku sabab la pour nit ki dugg aljanna benn waaye daa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko waaw yow yonentab yàlla bii su fekkee man dama julli waxtuy juróom yi xaraamal li yàlla xaraamal lépp ma bakku li yàlla daganal li ma ci mën lépp maa ngi koy def weeru koor jot ma woor ko ba mu mat sëkk te dolliwuma ci dara waaw ndax su ma dee danaa dugg aljanna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kay da nga dugg aljanna kay kay da nga dugg aljanna kon yow bu la yàlla dimbalee nga doonu jullit boo xam ne da ngay julli waxtuy juróom yi yaa ngi góorgóorlu ci li yàlla daganal di wattandiku loo man ci li yàlla xaraamal kooku day bés boo xamee ni faatu nga da nga dugg aljanna comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee dégg nga ko kon yàlla na nu yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy faatu dugg aljanna gannaaw ñu ba ñu dundee lu yàgg ci jagley weeru koor ci boppam weeru koor dafa am ay jagle yu ko suñu borom bi jagleel te jagleelu ko yeneen weer yi loolu moo tax nag boo ko gisee tey xoolal jàkka yi ci boppam sax ci weeru koor gi dañu am ay jagle yoo xam ni
budul weeru koor jàkk yi amuñu ko ci lañu dajaloo di waxtaan ci lañu dajaloo di fàttalante ci lañu dajaloo di tafsir ci lañu dajaloo mbooloo mi ci lay gën a bari loolu yàllaa ko dogal ci weeru koor noonu la demee bokk na ci jagle yi ko suñu borom bi jagleel xoolal téere bi gën a màgg ci téere yi téere bi nu yàlla topploo muy alquranul karim yonent bi ni képp ko ci jàpp doo sànku doo réer maanaam waxi suñ borom tabaraka wa taala ci wan weer la wàcc kooku ci ramadan la wàcc yàlla ko jagleel koor waaye bu ko neexoon yàlla mu wàccee ko ci tamxarit mbaa mu wàccee ko ci tabaski mbaa mu wàccee ko ci digg wala rakk ji gàmm wala maami koor waaye mu bàyyi ba koor jot mu wàccee fi alquranul karim kon yàlla màggal na weer yu lool yàlla màggal na weer yu lool loolu la benn waay doon wax muy wax ju siiw joo xam ne ju mat di fàttali la yenn saa yi mooy koor ci boppam dafa màgg ba lu mu àndal dafay màgg ñu ne waaw lu tax ñu ne parce que gis nga alquran dañu ko wàccee ci ramadan moo tax mu màgg bu gën ci mboolem téere yi yàlla wàccee dégg nga wax bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam xeetam moo gën ci xeet wi moo gën ci xeet yi ñoom la yàlla jagleel ramadan keneen amu ko noonu lañ koy limee di ko limee ba mu demee noonu xoolal at mi ñetti téeméeri fan la ak juróom benn fukk ak nàngam wala ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk ci gën jàggat genn guddi mooy guddi gi ci gën guddi googu fan la nekk ci ramadan la ko yàlla suñu borom bi wàccee ramadan ci la ko yàlla wàccee moo tax mu gën ci guddi yi dégg nga ko kon noonu la ramadan melee bokk na ci jagle yi mooy bu ramadan jotee borom bi tabaraka wa taala dafay tijji bunti asamaan yi maanaam dafay tijji bunti aljanna yi tëj bunti sawara yi tënk seytaane dégg nga wax bi loolu xéewal gënu koo màgg jagle gënu koo rëy weer woo xam ne su tàbbee rek borom bi jàpp seytaane tënk wan ci weer màgguk weer gee tax weer woo xam ni su jotee borom bi tabaraka wa taala tëj bunti sawara yi dotti yërmandeem ci xeet wi ni leen sawara tëj naa ko lu waaye def lu mu tuut rek bu àjjana nga jëm góorgóorlu leen ubbi buntu àjjana yi teg ci lu waaye def lu mu tuut dem àjjana gaaw leen ngeen góorgóorlu loolu ci jaglay ramadan la am beneen weer amu ko beneen bi ci topp mooy aj màkka ni mu fooree ni mu rëyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni aju màkka gu yàlla nangu amuluk pay lu dul dugg àjjana maanaam dugg àjjana mooy pay bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na umra ci weeru koor dafay tolloog yooluk aj màkk daa masa dem ci benn jigéen ni ko waaw soxna si yow lu tax demoo aji màkka soxna si ne ko ñaari gëléem lañu am benn gëléem gi sama borom kër ak doomam ñoo ci ànd dem aji gëléem gi ci des moo des ci kër gi dinu rootali ak dinu doxal kursi kër gi mënuñu cee dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kon dey bu koor jotatee na nga góorgóorlu ba nga dem umra ji soo umra jee da ngay am yoolu ku aj màkk maanaam yool bi nekk ci aj màkk ni mu toll lépp dafa tolloog ci yow bu fekkee da ngaa umra ci ramadan lu tax mu am loolu ramadan ci boppam la yàlla màggal bokkum jullit ba ca des mbokki jullit yi ramadan bi ko suñ borom tabaraka wa taala wàccee dafa digle nag ñu woor ko du ko neex ba woor du ko neex bàyyi bari na ci ñun ñoo xam ne bu koor ñëwee dañuy créer ay woppaan yoo xam ne kenn xamul fan la wopp ji jóge ñi sant Njaay créer ay yëfaan yoo xam ne kenn du xam fan la jógee ngir lan
ngir bañ a woor fekk na woor yàlla da koo digle comme ni mu diglee julli woor ci ponki lislaam yi la bokk. xoolal taax mii ñu nekk dafa am lu ñu tuddee ay poto biñ ko tabaxee ba pare dañaa def ay poto ci koñ yi poto yooyu nag ñi nekk maçon te xam nañu poto yi moo tax taax mi dëgër suñ ko tabaxoon mu wër amul poto amul chaînage xam ngeen ne taax mi dëgërul xale bu ndaw mën na ko ba max mu daanu am déet. l'islam noonu la amee ay ponk yoo xam ni moo ko téye ba mu dëgër këcc boo ci bàyyi rek sa l'islam dëgëratul. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na juróom lañ ba ca njëkk mooy da ngay gëm yàlla amuk tawxiid gëm ni yàlla dong lañ war a jaamoo moom rek lañu war a jaamoo te yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu muy màgg jaamoo yàlla dong la ab yonent bi yàlla la kenn waru koo jaamoo kenn warut a jël dara ci cërub suñu borom jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ma ko tuddee nag tudd naa ñépp ñoo xam ni yaakaar nañ ni war nañ leen a jox ci cërub suñu borom bi. même di wax ju baax de même nga ni man day damaa bëggoon tukki suba bu soobee yàlla ak yonent bi la ilaha illallah kon yow yaa ngi ci bokkaale maanaam na denc yow ba set damaa bëgg a tukki suba bu soobee yàlla suñ borom dong yam ci yonent bi alayhi salaatu salaam bu doon dund nga ne ko damaa bëgg a tukki bu neexee yàlla ak yow yonent mënu ci dara yonent bi alayhi salaam mënu ci dara kon da ngay gëm ne yàlla dong lañ war a jaamu mboolem cëri suñ borom yi yàlla rek lañ ko war a jagleel waruñ ci jox benn mbindeef benn cër mooy bi ci njëkk. ñaareel bi mooy julli ku dul julli rek yéefar nga moom loolu moom la yàlla dogal maanaam ku dul julli rek moom l'islam yéefar la tuddee ak noo mën a tuddee sa bopp yow am nga sañ-sañ nag wut tur woo bëgg waaye moom l'islam ne na yow ab yéefar nga boo dul julli parce que dafa bokk ci ponki l'islam yi daa bokk ci ponki tabax bi ba ca des ñettal ba mooy woor déet subhanallah mooy joxe azaka ñeenteel ba mooy woor weeru koor juróomeel ba mooy aj màkk kon weeru koor dafa bokk ci ponki l'islam yi nga xam ne moo tee l'islam su ko amul rek taax bi manqué na poto bés bu jot taax bi mën naa daanu dend ko ba ca des yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci ñépp ñi nga xam ne ay jullit lañ yàlla ni yaa ayyuhal ladina amanu laay ju siiw ci weer yi bu jotee laay jooju day siiw yaa ayyuhal ladina amanu waaye li mu siiw bàyyi leen xel li ci yàlla wax yàlla nee na yaa ayyuhal ladina amanu nee na yéen ñi gëm yàlla woowul yéefar woowulub naafiq woowulub kàccoor woowul sax nit ñi ñëpp waaye yéen ñi gëm yàlla la jagleel woote bi yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla ñoom ñëpp ne ko mu ni kutiba alaykum siyaamu man yàlla day maa farataal ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum comme na ma ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon loolu kon jeex na tàkk waaye nag dafa am lu rëy lu ci yàlla tëjee laaya ji tamata bàyyi xel mooy laallakum tattaquun ngir ngeen ragal yàlla kon yàlla wàccewul koor ngir teg leen coono yàlla wàccewul koor ngir xiifal leen yàlla wàccewul koor ngir mbugal leen waaye dafa wàccee koor ngir mu yërëm leen ci bu ngeen ragalee yàlla dama koy faral di fàttali xoolal maanaam yow doomu aadama ji ci boppam yow yaay borom kër gi nga nekk ci sa kër yàlla suñu borom dogal nga am nga xëy bëccëg ni damaa woor am nga frigo boo xam ni ay yëf-yëfaan fa yu sedd yoo mën a naan waañ yi boo ko ubbi woon am na yëf-yëfaan yoo fa mën a lekk ba rek frigo bi sax yenn saay mën naa nekk sa néeg nga xam ni boo ko tëjee kenn du la yëg yooyu yëpp nga mën kaa def kenn du la gis nga ni duma ko laal mukk ndax yàlla suñu borom may gis dégg nga wax bi yow waa ji nga toog woor nga ni damaa woor nit ñëw bëgg a jëwub jàmbur nga ne ko ragalal yàlla dangaa woor de mu bàyyi keneen ñëw bëgg a jëw nga ne ko dangaa woor de mu bàyyi diirub fanweeri fan nga nekk ci loolu
est-ce que yenu na maanaa nga jóge ci loolu ba noppi bëgg a tàmbali jëw ginnaaw fanweeri fan yooyu yëpp ay yenatul maanaa di nga woor bëccëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ku ñëw di la saaga ne ko man duma la saaga damaa woor inni saim ku la xas nga ne ko damaa woor bul fayu maanaam mi ngi lay jàngal muñ xoolal saaga nit ki ñëw saaga la fa yi woo waaye nga ne ko damaa woor loolu mooy jàngat bi mooy yaa ngi muñ yaa ngi jàng muñ ak di wan na baat yaa ngi koy jàng yaa ngi jàng jëllale te yàlla nee na woon wal kaazimina al ghayza wal aafina an innaasi wallaahu yuhibbu muhsiniina ñi nga xam ne dañuy jéggale di jëllale yàlla dana leen bëgg mu ngi lay jàngal loolu waaye yaa ngi jàngal waa ji ci boppam ne ko yaa ngi may saaga de am naa kattan ni yow waaye du ma fayu damaa woor moom war naa xalaat ni waaw kii woor moo ko tere fayu man mi woor nag moom bu demee këram war na ni waaw man mi woor nag kon yaa ngi koy jàngal ne ko yow mi woor sax waroo njëkkee saaga yi comme man mënumaa parce que am naa sañ-sañ fayu boo ma saagaa waaye mënumaa fayu ndax damaa woor kon yow waroo tàmbali dégg nga wax bi affaire bi koor gi noonu la mbir yi tëddee yàlla nañu yàlla dimbalil boppam defal ñu tawfiq noo ngi jégalu ci jotaay bu yàgg bi insha allahu taala daal bu fekkee nu ngi dund ci koor gi di am wér bëgg nañ saa boo xamee ni waxtu wi jot na rek nu fàttalante ci sunu biir ci sunu wàllu diine lu néew ba ci sunu wàllu adduna sax ndax jàkk ji fàttali diine rek tegu ko fi fàttali diine ci la bokk waaye jàngal doomu aadama ba mu xam nan la war a jëflanteeg ay bokki jullitam ci biir adduna ci la bokk ba jàngal sax nan la war a doxalee ay projet mën a am lu mu dundalee ay njabootam ci la bokk loolu yëpp bëgg nañ ko fee di fàttalee insha allah li feek ñu ngi dund di am kattan gi am ànd ak wér gi yal na nu ci yàlla jàppale yombalal ñu ko noo ngi leen ci invité yéen ñëpp insha allahu taala di ñaan yàlla ñun ñëpp ni nu ko fekkee tey nu fekkee ko boo xamee ne dañ naan weer yi feeñ na suba la ñuy wor yi na ngeen bàyyi xel yéen ñëpp nag ak man mii di wax yàlla borom bi xam na ni nëga nii daaw bis bu njëkk ci ñu ngeen gis weer yi ñu ne dañu woor suba bis bu njëkk bu ngeen fàttali ko am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci seeni kër tey nekkuñ fa anañu ña nga ca armeel ya am na ñoo xam ne ña nga woon toogandoo yéen ca jàkka ja doon déglu waxtaan anañu ña nga ca armeel ya am na ñoo xam ne sax nekkuñ ca armeel ya waaye mënatuñ ndax wopp am na ñoo xam ne nekkuñ ca armeel ya woppuñu waaye defatuñ parce que seenu gëm yàlla wàcc na yéen ñii des yàlla suñu borom bi may leen kàttan yéen a ngi dund tey alhamdulillah am ngeen ak wér seenu gëm yàlla wàccut ba yéen a ngi continuer di julli ci jàkk ji alhamdulillahi rabbil alamin loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel waaw ña faatu dem armée la luñ fa nekkewuñ fa dara lu dul yàlla di leen àtte ca lañ jëfoon démb ak bërki démb ñun ñii ñëpp nag danañ mas a dem ca armée la yàlla war ñu àtte li ñu doon def démb ak bërki démb ñun ñëpp nag kon kenn ku ci nekk yaa ngoog na ko yonente bi waxee woon yéen a ngoog kenn ku ci nekk na jëf li mu war a jëf yàllaa ngi gis yàllaa ngi bind waaye daal du ñu àtte mbay ci jëfi Baay Daam Njaay mukk du ñu àtte mukk góor a ci jëfi Balla waaye Balla ci jëfam lañ koy àtte Baay Njaga ci jëfam boppam yaa ngi dégg wax bi Baay Pape Diop kenn du ko àtte ci jëfi Maam Mbay mi mu jur waaye Maam Mbay ci jëmmi boppam la yàlla di àtte ci jëfi boppam ak lu bàyyam liggéey loolu na ko moom ñëpp bàyyi xel ndax xam ngeen ni doomu yonent yàlla jëppi na ko ba yonent bi di ko ñaanal waxuma yonent bi alayhi salaam doomu yonent yàlla Noox doomam fitterlu na ba bàyyam di ko ñaanal yàlla ni ko bul ñaan sawara la jëm te doomu yonent la waaye sama baay ku baax la mooy noddkat bi mooy imam bi amul njariñ sama baay mooy ustaas bi sama baay mooy sëriñ bi amul njariñ li am njariñ mooy sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala dégg nga wax bi sama borom kër gi mooy imam bi amul njariñ yonente yàlla Nuux soxnaam yàlla def ni ko sawara la jëm yonente yàlla Luut soxnaam yonente yàlla def ni ko sawara la jëm Firawna ki gën a yées daanaka ci adduna ba nga xam ne moom dara bëgg ko moom ba dara bëgg ko du suuf te ndox soxnaam yàlla ne na ko àjjana lay dem mi ngi bokk ci sangi àjjana yi ëllëg kon mbir mi fa nga bokk ak fa nga dëkk amul njariñ de sa jëf ak sa borom moo am njariñ
nañu ko bàyyi xel ñun ñëpp yàlla na nu yàlla saxal ci siraatal mustaqim yàlla may ñu dégg ak topp noo ngi jégalu ci waxtaan wu guddi bi nag mbokk yi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh